wax ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di Ngouda Mboup daal dina koy yëkkati moom nag dëggal na li nga xamante ne rek moom mooy candidature Ousmane Sonko ci élection yi ñi dët ma ci atum 2024 ci plateau bu ñu dippee Midi King fi nga xamante ne moom mooy ci Presse Africa TV moom nag la mu daal di xam ne rek kii di Ousmane Sonko nag dina doon candidat moom nag la mu daal di xamle rek moom ba tey moom Papa Ngouda Mboup bi nga xamante ne rek jàngalekat bu mag la nekk tamit ab saytukatu xam-xam fi nga xamante ne moom mooy ci daara ji kaw gi mu ne na nag tribunal bu grande instance bu Ziguinchor nag dina def appel rek ngir nag ñu delloo kii di Ousmane Sonko ak yelleefam waaye nag yaakaar na ne rek mbir mu nu mel nag dinañ ci àddu rek ni ki aljuma ki koy xamle nag ki ciy wax nag di juge bi ginnaaw bi ñu sukkandikoo rek ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di cour suprême nag daal dina koy yëkkati moom Ngouda Mboup la mu daal di xam ne rek mooy kii di Ousmane Sonko nag njot na bu baax dina nekk seen candidat ci élection yi dañ ma ci atum 2024 du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi